Buray papa.
ñun ñëpp maa ngi bëgg sama waa koy wax dinaa jël waa diaspora bi ak waa à 100% war a jafe maa ngi bëgg bu baax a baax di ñaanal caat bi ngeen si tamit prochaine combat yaakaar naa nuyu gars yëpp ñu mel monsieur le maire Abdoulaye Diop Aliou Baye nuyu ñu ci mel ni grand Modou Famara Mbaye Ba Kounda maa ngi nuyu ñëpp ñaanal maire Mbaye bi yàlla dafa doon bu baax a baax seen centre de musculation maa ngi waaj sama maire waaw di jégalu waa waa ginnaaw waaye yëpp préparation métti na kon bu leen nekk coono ñu leen si mais tamit comme ni ñu koy waxee affaire yi moo doon waaw encadrement technique bi leen fàtte ñu leen zoo naa leer xam nga ak ñun ñëpp sama paa may jàppale bu baax a baax maa leen di bëggee waa wane na sama yëpp xam nga di wàcc di ñaanal loolu bigri ñaanal loolu bigri waa Passa ñaar ñay am waaw di ñaanal grand zéro instant bi ak bu baax jox ñu bëgg baax foofu la yéen moo ak famille bi yëpp ñu leen bëggee di ñaanal waaw di ñaanal woon jaww mais di ñaanal ki nga xam ne ci ay fecc na ñu dina di ñaanal ne wàcc ko ci tudd rek tudd rek xamal na loolu macha allah aussi maa ngi ñaanal gars yi ñu ngi leen di bu champion bu mag am na ñaanal bu baax bu ñaanal di ñaanal leen ko waay di ñaanal ñoom daal tudd wala di ko wax maa ngi ñaanal leen